assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokkum jullit bi, bu fekkee danga gis benn doomu aadama di dem ak a dikk di doxe ay soxlaam ak yitteem te xamoo ci moom dara, maa ngi lay dénk nga téye saw lamiñ ci moom te bu fa nekk mukk nag di jéem a xalaat sa xel naan kii dey lii lay dox laa lay dox, lii mooy jikkoom laa mooy jikkoom. lii moom maa ngi lay dénk nga wattandiku ko bu baax bu fekkee xamoo ci moom dara. gis nga doomu aadama yi ci seen bopp li nekk ci seen biiri xol ci ay jikko, loolu kenn xamu ko ci àdduna ku dul ñaar ñi rekk a xam li nekk ci xolu doomu aadama yi. kenn ki mooy doomu aadama ji ci boppam, moom dong nga xam li ci biir xolam. lu mu ci fësalul ba nit ñi gis ko kenn du ko xam mukk. keneen ki mooy yàlla sun borom tabaraka wa taala mi nga xam ne dara nëbbuwul ci moom yàlla lépp la xam. te it mbokk mi, nëbb gi nga xam ne yàlla nëbb na ko li ci sun biiri xol ba kenn xamu ko, loolu day bokk na ci teraanga yi gën a rëy yi nga xam ne yàlla mi ngi koy taralee doomu aadama yi fii ci àdduna. bokk na ci teraanga yi gën a rëy yàlla di ko taralee doomu aadama yi fii ci àdduna mooy def leen a nëbbal li ci seen biiri xol te bëgguñu kenn xam ko. ay bu fekkoon lu nekk ci sun biiri xol rek ñépp xamandoo ko, konoon day àdduna tukki de. kon yàlla sun borom yàgg naa teral doomu aadama ci façon bu nekk. allahu akbar. kon nag yow mbokkum jullit bi, fexeel ba teral sa mbokkum jullit bi ci say njortu yu rafet ak say kàddu yu rafet ci moom donte xamuloo ko dara. ndax say kàddu yu rafet ci moom ak say njortu yu rafet ci moom te xamuloo ko dara, loolu mooy li nga koy teralee yow ginnaaw bi ko sun borom teralee ba noppi. tey da nga ci am yiw bu bari lool, ndax loolu mooy ndigalu yàlla ci yow sa digg ak sa mbokkum jullit bi. ay mbokk mi ngalla bul ko toroxal mukk ci sa njortu yu ñaaw ak say kàddu yu ñaaw. ndax say njortu yu ñaaw ak say kàddu yu ñaaw ci moom te xamuloo ko dara, loolu mooy toroxal gi nga xam ne yaa ngi ko koy toroxal ginnaaw bi ko yàlla tarale ba noppi. tey da nga ci am bàkkaar nag bu bari, ndax yàlla sa borom moo la ko tere. mba dégg nga ma? assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.